حاجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا نقول فيا إلهي تقبل منه حاجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو ما كذب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. bokk jullit yi gannaaw bi ñu sante suñ borom tabaaraka wa taala ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci aljumaa ju màgg ji macha allah di jiital ci nuyu bi alxalifa sëriñ Cheikh Tidiane Cissé xalifa Baye Dame ñaan suñ borom mu yàggal ko fi yàggu ànd ak wér ak mucc mbooleem naal yum naal ci diina jëkk tariqa beeg kër baayam Baye Dame Cissé yàlla na suñ borom may ko mu yeggale ko ci suñ kanam ñu ñëpp ànd ak wér bi jaay Musaa sallallahu alayhi wa sallam. noonu la ñuy demee ba Dakar di nuyu suñu yaay ju baax soxna Jama Fall mi nga xam ne dafay topp émission bi macha allah di nuyu tamit yaayam soxna moom Xadi Taal di nuyu directeur site bi di Al Ahmadiyya TV Mahamadul Amin Cissé macha allah ñaan suñ borom mu defal ko yokkute ci zaahir ak baatin bi jaay ni Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. tey nag ñu ngi bëgg sof ak yéen ci lu ñu sosoon ak yéen muy waxtaanu koor ay masaa'il yoo xam ne dañ ko fee amoon ci suñu jotaay bii paase ñu commencé woon tontu waaye temps bi xojoon ñu tey moom lañ bëgg kon ne yéen incha allah. nekkoon nañ di wax ci mbiru succ ci loolu la ñuy continuer leeral ki nga xam ne dafa woor bëgg borosu na xam ne borosu bi dagan na de waaye bu ko leeree ne benn cafka du jàll te loolu yombut. borosu bi dagan na waaye bu ko leeree ne benn cafka du jàll ci biir cafka gi waxuma sax jëmmi ñam jàll de mais cafka gi jàll rek loolu rek day yàqu koor gi. moo tax li gën mooy bu mëntu ñàkk borosu na ko def guddi bëccëg bu gémmiñam tilimee mu soccu moom moo gën fuuf. beneen bi ma bëgg leeralaat ci loolu mooy waxoon naa fi it ci wàllu gis weer wi. islaam dafay wax ne mbooloo mu am doole wala ñaar ñu maandu wala ñu gis maanaam wala ñu matal fanweer fan ci Shaabaan. léegi ñaar ñu maandu ñu ñooy ñan ñaar ñu maandu islaam moo ñu jàngal ne ñaar ñu maandu ci doomu aadama bu ñu ko waxee bi islaam konte mooy ki nga xam ne mu ngi joxe ay faraidam te mooy ponk islaam yooyu juróom boolem lu mu ci man mu ngi koy def. noonu la it duñ ko dégg ci bàkkaar bu mag ba pare it bàkkaar yu ndaw yi boo ko ci gis tey mu def ko xamal ne rëcc la waaye du ko ci gisaat suba. kooku la islaam di tuddee ne aadil la koo xam ne ay faraidam mu ngi koy def te it doo ko dégg ci bàkkaar yu mag yi lu mel ni ay jëw ay rambaaj ay fen. bàkkaar yu ndaw yi nga xam ne léeg-léeg mu rëcc doomu aadama bi dal ko nee na su ko rëccee def ko tey it ëllëg doo ko ci gisaat kooku la ñuy tuddee aadil. bu la ne gis naa weer wi da nga koy nangu. léegi nag dafa am ko doon laaj mu ne lan mooy mbugalu ki nga xam ne dafa woor dog jotagut mu dagg ndax leeraloon naa fi dog heure bu may jot yooyu yëpp laa bëgg leeral incha allah balaa may continuer. maanaam ki nga xam ne dog jotagut mu tay dagg wala koo xam ne koor gi jeexagut mu tay dagg mu tay laa wax ma ngànt. dafa am xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Abu Ya'la mu jëlee ko ci Abbas maanaam mu jëlee ko ci Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma ñu ne yenn saa sa moo wax ne dafa am ñett yoo xam ne ci lañ fondement
maanaam ñoo di cosaanuk islaam donte ponk islaam yi juróom lañ waaye ñett yi ñoo ci gën a dëgër julli ak gannaaw ñaar baat seede yi nga xam ne mooy tax sa daret xaraam ku ko rey ñaar baat seede yi mooy tax sa daret kenn du ko rey boo ko tuddee mooy boo nekkee jullit ñaar baat seede yi ak julli bi ko ñetteel mooy koor léegi nag loolu moo tax képp koo xamante ni ñàkk naa xoor ci tayeef kooku am na sax ñu ne yéeféer la am ñu ne naafiq la ndax bàyyi na ponk ci ponk islaam yi bu dee ki nga xam ne dafa dagg kooram nag te kooram jeexagut wala bis ba jant ba soogut te moo ko tey wax ma ki bañ a woor de ak ki weddi na woor dafa war de ñooñu yegseeguma ci ñoom mais ki woor ba yàgg mu dagg rek te moo ko tey rek laa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëy nañ ci xam naa xadis sax takkatuma ki ko solo waaye xadis la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax mu ne dafa tëdd di nelaw gis ñaari waay yu ko dikkal yóbbu ko ba ci aw montagne ñu ne ko yéegal montagne bu gudd la moo leen mënumaa yéeg ñu ne ko dañ la dimbali ba nga yéeg bi mu yéegee daal di gis ay nit ñuy yooxu wala mu dégg ay yooxu mu ne ñooy ñan maanaam ñiy yooxu ñooy ñan ñu ne ko ñii de waa safara lañu ñu jàllaat biñ continuer daal di gisaat ñeneen ñoo xam ne seeni ndëgg tànk lañ leen jéngee seen gémmiñ yi mu ngi xottee ko di génnee daret mu ne ñii ñooy ñan ñu ne ko ñii ñooy ñi nga xam ne dañuy woor balaa jant soñ ñu dagg wala balaay koor gi jeex ñu arrêté seeni koor te amuñ benn ngànt buñ demee ba loolu di dal ñun kon ana ñi nga xam ne ñoom nangu ñee woor képp koo xam ne yaa ngi ñàkk woor même boo joxee sarax wala ngay jox ndogu kuy woor xamal ne suñu borom du la nangul dara ci li ngay def ndax innamaa yataqabbalu llaahu minal muttaqiin la alquran wax te kat dañu wax ñu ne képp koo xam ne yaa ngi woor te julli woo sa woor wérut ndax lii teqale diggante jullit bi yéeféer mooy julli al ahdu alladi baynana wa baynahum as-salaa fa man tarakaha faqad kafar la yéen situation wax kon kuy woor te julli woo sa woor wérut ndax doo jullit parce que julli mooy tax ñu ne jullit nga te julliwu la yow kuy julli te wooroo bàyyi nga ponk ci ponki islaam yi te am na sax borom xam-xam yu ne yow ab yéeféer nga ñu jàll ci beneen laaj bi kii dafay laaj mu ne mata furida siyam wa kam saama rasul sallallahu alayhi wasallam kañ lañ farataal koor ci dunduk seen saasam ak seen saasam ñaata ramadaan la woor balaa mu génn àdduna yonent sallallahu alayhi wasallam bi mu gàddaayee ci ñaareelu atam ci lañ farataal koor suñ borom nag nekk dafa xëy rek jóor ponk islam yépp teg koor bokk na ci yuñ mujj wàccee bu ci mujjut ci ponk islam it bokk na ci yuñ ci mujj wàccee xam naa gëj ci téere nag moo tax ngeen baal ma loolu ñaareelu atam ci gàddaay bi ci lañ ko farataal ndax suñ borom bu jóoroon yëpp konoon nit ñi mën nañuy yokkat waaye bàyyi na bañ miin diina ji lool mu door andi koor ànd ak coono bu bari ba ci nekk yéen saa sam juróom-ñeenti ramadaan la woor door a génn àdduna dundam yëpp juróom-ñeenti ramadaan biñ ko farataal bi muy génn àdduna juróom-ñeenti ramadaan la ci woor kon loolu leer na kii di laaj mu ne koo xam ne dafa wooree fii misaal Gàmbi dafa woor ba jant di bëgg so mu daal di jël avion jëm réew mu xaw a sori léegi nag balaa jant di so la jël avion di tukki misaal mu ngi daan dog ca Gàmbi 19h00 léegi nag dugg na avion bi 19h jot na mu continuer di gis jant bi heure bi mu daan dog jot na waaye mu ngi continuer di gis jant bi ndax mu ngi ci kaw mu ne kook luy àtteem gis nga kooku gannaaw ba mooy génnee ci dëkk bi dog jotagut fekk mu ngi gis jant bi rek dafa war mu konne war ndax salaasa moo ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi waaw woor leen ci bu ngeen ko gisee dog leen ci bu ngeen ko gisee loolu mooy ci xoor ak ci xori noonu la it fekk jant bi sowut fekk yaa ngi gis jant bi da ngaa war a xoor su fekkoon nag moom dafa dog ba pere heure bi ñu daan dog jot mu dog ba pere door a jug di tukki bi avion bi yëkkati ko mu gisaat jant bi kooku xooram wér na
ndax suñ borom togg ñu coono ci naan yëqalu leen jant bi kat bu jógee fi bu xiidoo ci ñun am na ci feneen foo xam ne mu ngi fa feeñ léegi nag ñun moom sono ci ñun atte guddi ñëw na ci ñun ñooñ nag moom atte guddi ñëwgu ci ñoom moo tax boo xasee dog ba pare ci heure bi dog jotee nga yëkkati ko ci avion bi gis jant bi kon sa woor wér na su fekkoon ne ba tey yow da nga nekk fii xoor fanweeri fan daldi dem benn réew maanaam nga tukki benn réew misaal tey la fanweereelu fan nga gonte fi tey dem beneen réew dem dégg ñu ne ñoom suba dañuy woor incha allahu taala noo war a def yow boo demee bu fekkee ñoom bi ñu war a woor suba mooy nekk seen fanweereelu fan yow da ngaa war a ànd ak ñoom xoor fanweer ba ndax dafay jamtalu ne yow mi xoor fanweer bis ba nga njëkk xoor weer feeñu toon lu ma tax borom xam-xam ñu ne boo demee da ngay ànd ak fa nga fekki mooy ña nga fekki nga oor ak ñoom bis ba leen dese bu fekkee nag yow da ngaa woor ñaar fukki fan ak juróom-ñett gontee fi dem beneen réew fekk ñoom ñu ne ñu ngi ci seen ñaar fukkeelu ak juróom-ñeent yàlla def ci guddi gi ñu gis weer wi kon yow da ngay dog ànd ak ñoom daal di fay bis ba ca gannaaw xam ne yow yaa manqué maa yow yaa yéex a daal yaa yéex a woor weer feeñu ne yaa ko gis toon loolu yaa wóorutoon kon loolu ay sew-sew la ci noonu la it nit su fekkee dafa nekk ci avion heure bi mu daan dog jot na waaye mu ngi dem rek te wàccagut fekk mu ngi gis jant bi rek dafay continuer di xoor su ko defee bu demee ba gisatut ko nag daal di dog kiiram di laajte ndax faj bëñ ci bëccëgu koor dagan naam déet waaw koor daal la koy yàq mooy lépp lu duggee ci gémmiñ jëm ci prox baa mu duggee ci bët mbaa ci nopp mbaa ci bakkan wala ci lu mel ni pigir boo xam ne ci ndigg la dalee jëm kaw misaal lépp lu duggee ci gémmiñ jaare ci prox te yaa ko tey day waral fay day waral kafaar boo ko tayut fay rek moo ciy war lépp lu duggee ci bakkan mbaa ci nopp mbaa ci bët su fekkee mën na faa jaar lépp lu fa jaaree donte yaa ko tey li jaar ci bakkan ak nopp même boo ci màndeexee ba gurgul ba jaar la ci ndox ba mànde ca it donte yaa ko tey fay rek moo la cay war waaye kafaara du la ca war su ko defee kon faj bëñ bi kii laaj dagan na waaye li fekk nag nekkul garab goo xam ne dafay jàll ca biir amaa su fekkee nag bëñ bi da koo sonal ba mënu koo muñ kon dagan na mu dagg jëfandikoo garabam te su koor gi dee mu fay ko ci loolu laay profité di waxaat wàllu socc waaw wàllu soccu boros waxoon naa ko kii dafa wax mu ne al amalu bi ru'yati laa bi xisaabatil falakiyin ndax comme dañ ne suumu li ru'yati yi wa aftiru li ru'yati yi ndax ñi nga xam dañoo am xam-xam ci wàllu biddi wala wàllu falak wala wàllu machine yoo xam ne mën naa gis weer wi te bëti mënuñ koo gis ci suuf ndax loolu dañ caa war a sukkandiku woor wala déet ba tey téere yi nañ suñ borom ci boppam xamoon na bu yàgg ne dana bind ñu am xam-xam ci wàllu weer ñoo xam ne dañ am machine yu mën a génne weer wi te bët mënut taxaw ci suuf gis ko ànd ak lu mu ko xam yëpp waxut buñ leen andilee weer wi ci machine woor leen dam na suumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati léegi nag togguñ ñi coono yi jël leen machine nag ndax machine yi du ñëpp ko mën a joti du ñëpp ko mën a am bu dee bët nag moom képp koo xamante nii sa bët leer na ndax bi may wax maanu gi sànq ci naan kuy jëfe ay farataam di bàyyi ay tereem la bokk na ci charte it mooy na ay bëtam leer bu dee wàllu bët moom ñëpp mën nañ koo am ñëpp mën nañ caa joti amaa bu dee machine mantu daj ñëpp loolu moo tax ñu ne su fekkee machine weeri machine rek lañ ko génnee du war pour ñu sukkandiku ca woor amaa bu dee nag fi information bi jotee ci ay gët lañ ko gisee moom dafay war ñu woor kii tam dafay laaj mu ne ndax wannu taflit ci ku mar ak xàqandi ko ba pare wann ko ndax yàq na koor taflit dañuy wax ne lu mu ngand comme balxam ak yu mel noonu dajale sa taflit sa gémmiñ ba mu fees nga wann ko lu mu bëri yàqut koor am na ñu naan yàq na koor waaye dañ ko daayifal boo demee ca Siraaj Saalik ñëw na ci su ko defee wan taflit ak xàqandi ko wann ko yëpp yàqut koor noonu la it koo xam ne
dafa looju wàcc maanaam moo ko tey looju bi mooy moom moo def sabab pour wàcc kooku su wàccoo lim def bu fekkee dara duggaatut yàqut koor waaye bu dara duggaatee kon dafay fay day kafaara ndax moo sabab lu wàcc ma amma su fekkee sabab lu wut ko te dara duggaatut ba tey dara war ko ca bu dara duggaatee fay rek moo ko cay war kii dafay laajte mu ne hal tajashu yuftiru as-saa'im maanaam as-siyaam nee na ndax géex goo xam ne regg moo ko sabab bu fekkee daf lay faral di arrivé ci bëccëg bi ndax dafay tax mu war ci yow ngay lekk lu yem ci guddi gi waaw wala déet maanaam yow boo lekkee lu bari ci guddi gi dafay tax bëccëg bi ngay nekk di géex rek ba li ngay géex di ñëw sa porox gi wala di ñëw sa gémmiñ gi te lépp xam nga ne regg la mu ne ndax dafay tax nga war a lekk lu yem wala déet waaw loolu du la taxal lekk lu yem maanaam du tax ñoo la lii ngay lekk donte nag lekk lu yem dafa baax waaye point bu maanaam wax ci wàllu wér-gu-yaram taxu ñuy jóg waaye lekk lu yem donte dafa baax dina da ko bëgg ndax ñëw ci xadis ñoo suñ borom am na ñett ñoo xam ne daf leen bañ donte tooñuñ ko bokk na ci ñett ña mooy koo xam ne ku bëggaa koon lekk la ak wóol te regg it dafa xaram lekk ba regg dafa xaram waaye ki nga xam ne moom lim lekk sax mën naam taxut koo bëri waaye daf koy yóbbee géex ci bëccëgu koor gi du tax ñoo ko wàññil li ngay lekk ba xiif di ko gaaw a sonal na lekk rek su ko affaire bi dalee te duggaatut koor gi baax na su dara duggaatee mu fay ko waaye du tax ñoo ko nag lekkal lu tuuti kii mu ne ndax laal parfum wala di ko xeñu wala fóon cuuraay dagan na ci koor wala déet waa parfum de am na ñu ko daganal ñu ne dara nekku ci am ñu ko sib am na sax bayit yu ci ñëwoon yoo xam ne jàngoon naa ko ca daara ja defe naa ñu naan ñaari téere yoo xam ne bu mu ci mën a doon muxtasarul xalil la sharxa bii sib ko bii sibut ko benn bi mooy lawaami benn bi mooy muyassar mu doon wax naan washum saimin lima kal an bari fa laysa yukrahu la dal muyassari maanaam ki woor fóon lu mel ni anbar wala xeeti parfum yi sibuñ ko ci boo demee ci téere bi nga xam muyassar xam ne sharxa la ci xalil waaye nag wakruhu la dal lawaami tadax fa ayu naqlayil kitaabayni asax mu ne nag boo demee ci téere bi nga lawaami moom daf koo sib léegi nag mu ne nag ñaari toxal yi ana ban moo ci gën a wér ak lu mën a xew rek mooy ibnu taymiya bokk na ci ñi ko daganal ibnu usaymin tamit yër naa téereem waaye moom bokk na ci ña ko daganal bu dee cuuraay nag moom ibnu taymiya da koo setti woon wala ibnu usaymin am na ko ci setti woon en tout cas boroom xam-xam yi setti nañ cuuraay mboolem téere bu ma mos a yër gis naa ca ñu ne daganal nañ laal parfum ci bëccëgu ko koor waaye ba mu des cuuraay parce que cuuraay dafay am luy dugg ci biir moo tax daganut nga koy laal ci bëccëgu koor su ko defee kii mu ne ndax dagan na ci ki woor muy sangu wala muy dugg piscine ci bëccëgu koor gi ndax tàngoor yi waaw dagan na de sayyidatuna Aïcha daf ñuy wax radiyallahu anha ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam léeg-léegaan bu tàngaan daan na def lu ni mel di laal ndox ndek yaramam xaw a sedd nee na sax lépp loo xam ne dafay wàññi coono ko rek dagan na dugg piscine bu la leeree na dara du dugg ci sa biir bi ci ndox dagan na gis nga même ki nga xam ne sax métier maçon la kooku nga xam ne naaj bi dafay faral di tàng dagan na heure bu ne bu ko neexee mu duy bëri goo ndox rek dugg ci waaye naka leer ne dara du dugg ci biir ci loolu laay profité di wax ne képp koo xam ne sam métier dafa métti lu mel ni maçon wala yeneen ya ca des daganoon mukk ngay ñàkk sóobu ci koor dafa war nga sóobu ci koor duggee ci yéene xoor weer wi yëpp waaye bis boo xam ne nag sóobu nga ci ba ca digg ba mu tàng métti ci yow ba nar laa dikkal alkande kon dagan na ci yow nga dagg lekk naan su koor gi jeexee nga fay ko waaye nag doo toog naan koor gi dafa métti mënta ànd ak sama liggéey borom xam-xam ñu ne bépp métti bu dagana liggéey guddi bu jàppandee liggéey guddi te bëccëg bi dafa métti ci koor gi kon guddi nga ko war a liggéey jamonoy koor amaa su fekkee du luñ mën a liggéey guddi bëccëg bi waru laa teree suubu ci koor
waaye su bis ba safee ba nar laa dikkal loraange mën ngaa dagg su koor ga jeexee nga fay ko. ki nga xam ne it sappoor la moom it dafa war a suubu ci koor waaye bu fekkee bis lakk gu méttee métti am na mu dem di fay ba julee ca coono bu métti nar caa loru ndax tàngooru safara si ak koor gi ba tey mën naa dagg daldi bu koor gi jeexee mu fay ko waaye amul droit nag di def lu ñuy wax ta'wilul ba'id. xam nga ta'wilul qarib mooy koo xam ne def naan la fogoon naa ne kat comme man sappoor laa su ma neexee du ma xoor ndax lakk day bett wala koo xam ne maanaam ta'wilul qarib mooy koo xam ne def naan misaal dafa dégg ñu naan buy tukki mu dagana wàññi julli gën caa néew juróom-ñaar fukki kilomètre jëm kaw wala juróom-ñaar fukki kilomètre ñaar jëm kaw moom mu dégg loolu rek te déggu ca limite bañ ca àpp mooy kilomètre ya tax mu jëm misaal diggante jaamal ak mbir kilaan rek ca Sénégal rek daal di dagg koor maam ñàkk woor bi nga ko gisee laaj ko na ko yow loolu tere woor mu ne man kat ci tukki laa nekk di wala mu jëm fu mel ni kaw rek ne man kat tukki laa nekk di ñu ne ko déedéet tukki mi dañ ko àppal de mu ne xaw ma ko woon kooku loolu ñuy wax ta'wilul ba'id kooku fay rek moo koy war bu koor gi jeex bis boobu. amaa ki nga xam ne bu dee ta'wilul ba'id mooy ki nga xam ne def naan man kat suba du ma woor insha ndax jàpp na lakk xam ci sappoor bi te kon dama cee sonn kooku même bu lakk amee it bu demee fay ba sonn it terewut dana fay dana kafaara rawatina bu lakk amul. wala koo xam ne ñaareelu fan ci koor yu ne biir da koy faral daana biir bu métti bu mënta ànd ak koor wala feebar rek bu mën a doon wala jigéen ji gis xayit la xayit da koy faral daane fukki fan ak juróom yu ne ci koor kum ci mën a doon nag bis boobu mu ñàkk yéene xoor maanaam daal ndax comme sama biir dafa war a métti suba wala suba dama war a gis xayit te suba jooj ñëwagut moo tax woor même ngante jooj mu doon góolu bu yegsee it dana fay bis ba dana kafaara waxuma la bu ñëwoon nag kon liggéey du tee suubu ci koor waaye nag duñ lu wax nag boo ci sóoboo force danga ko war a mottali léegi nag yaakaar naa laaj yi ñoo fi rusoon keroog su ko defee nag comme tontu nañ leen dañuy dugg nag di gën a yaatal lu aju ci wàllu koor gi incha allahu taala di fàttali ne képp koo xam ne am nga benn laaj bu aju ci wàllu koor wala sax ci mbiru diina ji boo ko laajtee incha allahu taala daañ ci def suñ kem kàttan ba mu leer ci sa bopp bi incha allah. weeru koor comme niñ ko waxee woon weer la woo xam ne weeru bare ngëneel la boo xoolee rek mu jënteelu ay xam nga weeru koor comme ni ma jàngoon ay bi ci commencement bi mooy yaa ayyuhal ladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun suñ borom dafa farataaloon ci xeet yi ñu jiitu woon koor waaye bokku ñu ngi koy wooree gis nga balaa weeru kooree ñëw tam xarit ñu jiitoon daan nañ ko woor suñ borom jagleel ñu ñun ramadan bi ñu koy woor ba tey waxoon naa keroog naa da nga ci am taqwallah muy benn boo xoolee tam suñ borom mi ngi waxaat ca kanam naan yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra ndax boo xoolee li ci nekk ci ay xéwal ci wàllu wér gu yaram koor gi wàllu noppalu xel wàllu dundu ko ruux yooyu yëpp ak yomb-yomb la buy nekk ci jàmm bi te yomb-yomb gi bokk na ci boo amee ngànta nga dagg bu ngànt ko tegee ko koor gi jeex nga fay ko nga xoolaat fi mu waxaan ne la'allakum tashkurun ba tey ci mujjug aay ba nga xam ne xéwal yi ci nekk yëpp xeeyoon a sant loolu moo tax ma ne ngëneelu koor nim toll war naa tax ñun ñu tuddee koor événement bi gën a màgg ci événement wu diine yi gis nga weeru koor dafa nekk loo xam ne bu guddi xasaan jot ba nga nelaw dootoo lekkati dootoo naan ba subaat ci dog jot am ku ñëw sërsima wala sërma yaakaar naa sërsima la tudd ngeen baal ma nag insha allahu taala dañ ko gëstuwaat ab saxaabi yi la woon sirmatun la tudd ab saxaabi yi la woon daf doon liggéey ci koor ndax mu méccam liggéey bu métti la mu dem ba dog jot mu dem këram ay nalaw daane ko léegi nag comme koor bu njëkkoon boo nalawee dootoo lekkat dootoo naan ba subaat mu xëyaat dem liggéeyaat yenn saa sam gis ko mu ngi sonn lool lompañ lool mu ne ko xaal bii lu ko waral mu ne ko kat umpale woon ne sama liggéey dafa métti bi ma wàccee démb dama dem ci kër ga ay nalaw daane ma xëyaat wooraat loolu bokk na ci sabab
yi tax suñ borom ne wakulu washrabu xataa yatabayyana lakum alxaytul abyadu min alxaytil aswadi min alfajri summa atimmu siyaama ila layl li ko aree sax mooy fi mu naan alima allahu annakum kuntum taxtaanuuna anfusakum fa taaba alaykum wa afa ankum fal aana baashiruhunna wabtaxu maa kataba allahu lakum suñ borom mu ne suñ borom xam na ne mooy yàlla xam na ne yéen yéenee ngi nax seen bopp di wuruj seen bopp ci di def lim leen tere woon kuntum taxtaanuuna anfusakum ñenn ñi di ci ànd ak seen soxna ci guddi koor te lool bu njëkkoon dañ ko xaraamaloon ci guddi koor léegi nag fa taaba aleykum yàlla nangul na leen tub wa afa ankum mu jéggal leen fal aana baashiruhunna léegi nag man ngeen di jonjoog seeni soxna wabtaxu maa kataballaahu lakum lépp lu mu leen dogalal ci wàll na dangeen ko am ci njaboot ngeen sàkk ko ci ànd ak seen soxna wakulu washrabu ngeen di lekk di naan xataa yatabayyana lakumul xaytul abyadu minal xaytil aswadi minal fajr ngeen dem ba mën a ràññee kawar gu ñuul ak gu weex ci guddi gi wala nga ne wëñ gu ñuul ak gu weex ci gàttal rek ba leer suba gi jëlee fii lëndëmu guddi gi summa atimu siyaam ilal layli kon ñu daal di yem foofu insha allahu taala ba beneen yoon wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا نقول فيا إلهي تقبل منه حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو ما كذب